ñu leen di fay ay journée 20 000 bu bëre ba bëri 20 000 la mbaa 15 000 journée tey jàpp nañ leen yéen ngi xalaat seeni yaay yéen ngi xalaat seeni soxna yéen ngi xalaat seeni famille yéen ngi xalaat gudd yi ngeen di guddiloo seeni njaboot lu ko fi jar bëgg alalu àdduna war naa mën a tax nga jël sa vie di ko sacrifier nii topp politiciens yu tekkiwul dara yi gis ngeen doomu Barthélémy Dias ñëw mas ngeen gis jabar Barthélémy Dias mu jiital ko gis ngeen papa bi mu bokkal politique gis ngeen mu ñëw gis ngeen benn famille Barthélémy Dias bu taxaw ne man maay rakkam la man maay doom ñoom daal ñoom ñooy politiciens yi nga xamante ne ñoo war a dugg seeni 4x4 8x8 yu climatisé garde corps topp leen yéen ñu jox leen ay bis jox leen 15 000 francs mbaa jox leen 2 000 francs mbaa 20 000 ne leen dem leen ngeen dal ci seen kaw askan. léegi dal ngeen seen askan gaañ ngeen seeni askan jàpp nañ leen nar leen a tëj ana tey jii ñi leen doon may 20 000 ak 15 000 anañu ana ñi leen jëloon recruter leen anañu dégg seen responsabilité yëpp kii naan diw moo ko fi indi kii naan diw moo ko fi indi kii naan man xawma ko kii naan man gisuma ko te ngeen dellu seen xel yi te xawma réew mi daray caaxaan amatu fi réew mi daray doomu baadoole bi ak doomu borom abarke bi ñoom ñëpp bokk yem ci réew mi ñun ñëpp même pied d'égalité lañ la woon dafa woon ni di recruter ay nit di recruter ay pël di recruter ay nervi di leen dugal sa biir permanence ba di leen fay xaalis pare jox leen ay pick-up ñuy ànd ak gendarme ki policier def des sales boulots jeex na ab bana fiw ñun ñëpp tey muy baadoola ba borom daraja ba ak borom barke bi ñun ñëpp ñu sommes le même pied d'égalité nul n'est au-dessus de la loi ku nekk am nga sañ-sañ ànd ak ki la neex ku nekk am nga sañ-sañ farax ku la neex ku nekk am nga sañ-sañ gëm ka la neex ku nekk am nga sañ-sañ jiital ka la neex mais pas yi ngeen di def nii Ousmane Sonko juddub dëkk bi la du ala finti du bële puy de du nasa sa xandang tere ba ko espérer bi ñëw ba ci gaar gi fii wàccee dambu guróom wàccee wala dambu karité mu wàcc ak ëmbam déedéet ci dëkk bii la dëkk du juddu jéeri du madantaan dëkk bii la dëkk comme fi gënul gënal ko Ousmane Sonko bàyyiwul ba Sénégal nekk mu ñëw ut nationalité sénégalaise daa juddoo bii ci biir Sénégal yaru fii ci Sénégal màggee fii ci Sénégal def nag jiital Sénégal ba tey nag yàlla may ko lim ko may Ousmane Sonko bàyyiwul ba yëf yi neex ba bàyyam tracé ko yoon ba ut ñu koy booleel muy door a ñëw di jënd nationalité mbaa def jugement fii la juddu jumba xam fii la rote du àll finti du boole puy du naxa sax nag dëkk bii la bokk comme fi gënul gënoo ko fi sa gëm yéen a mën a toog ba Sénégal neex ba ñu tàllal leen xàllal leen yoon wala leen yoon bu baax am na ngeen war a def ngeen war a ñëw war a mën a def jugement ba mën fee am nationalité ba mën na ne da ngeen di bëgg a nekk ay maire asamaak moom mi nga xam ne fii la jumba xam rote mbir mi nag pour mu gudd wala mu gën a bañ a gudd leen rek la sama gaay 4 jours incha allah rabbi moo ñu dese ñu dem ca mbañ gàcce ga voté lu am jom voté Pastef les patriotes muy bu baax bi te foto ku sell kii ne fa ngeen voté en majorité en masse dinañ xam ku bëgg réew mi ak ku bëggul réew mi dinañ xam ku ñëw di soppi réew mi ak ku ñëw pour yàq réew mi yéen ni ngeen di ñëw ni yëpp dina ngeen bëgg réew mi mosu leen a bëgg réew mi Barthélémy Dias temps Senghor ba tey yaa ngi fi sa baay Senghor la àndaloon ba ci Macky Sall mi fi mujj barki Dembo Ndiaye
Barthélémy Dias Senghor moom parti socialiste si parti socialiste boobu foofu nga màggee xaalisu politique socialiste lañ la ngéntee loo ñu mas a defal loo ñu mas a apporter askan gi nga xamante ne sax njaboot la nga war a xool seen souffrance wala ne dindi seen souffrance yow Barthélémy Dias maa ngi seen jafe-jafe nga fajal leen ko maa nga gis seen problème nga ñëw diisoo ko ak ñoom bokk ak ñoom seen naqar déedéet ñun Barthélémy Dias ñun xam nga loo xam ci ñun dañuy ñëw di wax ak yow li ñuy wax ak yow neexu la nga jël say ñaari pistolet nga xam ne si série laa ko doon gis action nga mel ni kuy nekk film action Barthélémy nga jot say ñaari pistolet naan tuy defoo ko fenn lu ci sa askan ray sa askan te amoo ci benn remords amoo ci benn regret mosoo taxaw sa bane lii lu ma metti la maa ngi koy jéggal nga daal di ko def comme si rien n'était yow daal jàppal na nga daal nit yi nga rey maanaam tiire nit rey ko ak sàngar gi ngay naan a yem dangay dërëf rek naan mosuñu gis fenn fu Barthélémy Dias ma sa taxawe ba metti du loolu mosuñoo gis fu Barthélémy Dias mën a taxawee ba jéggalu askan gi nga xamante ne rey na seen doom famille ki mu rey doom mosuñoo gis mu wax ko xanaa toog di jaay fit ak ne dangaa am fit dangaa am sañ-sañ dangaa capable dangaa coupable dangaa criminel waaye ndekete mënoo danga doon mën rek waaye mënoo xale yu mën yaa ngi nii dooru ñëw Pastef les patriotes ñii ñoo toog nag ci réew ci defante rek foo déggee defante dañu naan xalaat waa Pastef defante gatsa étiquette bi benn la origine bi benn la te ñoom la Barthélémy Dias nga rey doomu aadama bakkan ñu foog ne au moins di nga am naqaru xol di nga am lu la metti waaye Barthélémy Dias bu ñu la condamné sax da nga ne carrément duma fay ñu amanda te mu leer na bakkan ba nga yóbbu mënoo koo andiwaat duma ko fay tey duma ko fay suba ñoo ma tooñ maanaam yow loolu nga xam sa askan xam nga loo xam sa askan toroxal sa askan nga xam ray sa askan nga xam def lu bon sa askan nga xam tan moo mës a dox ba gis Barthélémy Dias mu génn boobaa boobu mu dëkk di dox tànki neen génn ci këram dem di saafonteeg askanam wala koñ bi mu dëkk kan moo mës gis Barthélémy Dias génn di xool fa ñi mu dëkkal dëkkandoo mi di saafonteeg ñoom man de mësuma ko gis taxaw sa buntu kër daal naan boo la ko fi waxee nii tan naa maa leen yooyu de xam nañ ko ci yow Barthélémy Dias bés bu ñu la séenee nga taxaw sa buntu kër wala nga def sa capuchon bi sa yooyu capuchon bi nga def ko fii mooy musiba mbaa ba kumba mooy boo ñu dóoru duñu fetel boo ñu fetel duñu boole ngi nervi ki tax nga doon dara ki tax nga tax boo doon gër dëgg boo toggee di nga ne ko yaa tax ma tax te nga war a dellu tax moom sant ko gërëm ko mais nag c'est normal Bart c'est très normal yow boo deful nii rek wàcc Bart ba ngay politique Ousmane Sonko politique ba ngay dem di jël micro di battre campagne Ousmane Sonko xalaatu ko woon sax Ousmane Sonko 10 ans rek la fi nekk yàgg gu fi yow Bart barki démb politique ba muy commencé bi ñu tubaab bi coloniser ba tey jox ñu suñu indépendance ba tey yaa ngi politique Bart ana say mbokk Bart xanaa nit sax lu mu bon di nga xam ne kii xaritam la doomu ndeyam la kii lay àndal kii nitam la ñoo juddandoo ñoo yarandoo ñoo màggandoo sax ami d'enfance Bart amoo ami d'enfance amoo xaritu démb amoo àndandoowu démb amoo baayu démb amoo ndeyu démb ndax xam nga lan la yow sa deret boo bëggee baax sa doo ko mën sa deret mooy deretu warkat sa deret mooy deret bii gën a bon ci deret yi te yow kese yaa ko am ndax sunu borom dafa def ne ñu ngi sant yàlla sunu borom yow rek la ko jalise sa mbon gi sa nderetu mbon gi sunu borom yow rek la ko jalise moo tax yow rek yaa ko am